salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen déwénati leen fekke leen déwén baal leen ñu baal nañu leen yal nañu yàlla boole baal ñu fekkee ko ay déwén yu baree bari ragu poulet lañ leen indil bu ànd ak ay légumes ak ay pâtes lii moom boo leen ko tegee xale yi dañ koy lekk parce que dañoo bëgg pâtes donc c'est une façon de faire manger des légumes aux enfants suñu ay ginaar a ngi noonu ñu mariner ko roof ko xorom ko suñu ay légumes a ngi noonu gis nga ko dañuy teg suñu benn marmite rek daal di ciy laal tuuti dëwlin gis nga jël suñu ginaar yi daal di ko cay sànni xorom nañ ko tuuti tamit comme ça du lewet voilà gis nga ko noonu buñ ko ca sànnee daal di fexe lu ñuy def rek mooy dooreel ko tuuti jox ko tuuti couleur soo ko mën a commencé ñëw toog gis nga ñu ngi commencé di jël couleur mais pas assez lu ñuy def rek mooy bàyyiwaat ko gis nga mu continuer di doore yu doore ñu wëlbati bu doorewul ñu bàyyiwaat ko ci tuuti voilà gis nga ko noonu suñ ko saafee tuuti ci dëwlin bu ndaw boobu ba mu dooree gis nga nu mu dooree dañ koy daal di seppi teg ne ñoragul nag mais doore na donc lu ñuy def rek mooy seppi teg ne gis nga ko benn par benn voilà bu ñu seppee ba pare jël suñu soble ñaari doomu soble yu ndaw kese la daal di ko ciy sànni bu ko defee laal ci tuuti carotte gis nga carotte yi dañ ko daggate noonu rek daal di ko ciy sànni buñ ko ci sànnee yëngal gis nga ko bàyyi suñu soble compoté tuuti ñu daal di ñëw laal ci suñu nokkos bu fàtt taraj gis nga ko bàyyi ko nag mu ànd ak soble bi carotte bi boo gisee ma teel ko ci def parce que dafa yéex a ñor moo tax mu duggandoo ak soble bi gis nga ko ni bu compoté ba mel ni ñu neex daal li ñuy def rek tout simplement mooy jël suñu ay poivron jaune ak rouge daal di ko ciy sànni ku am verte tamit doonu ko woon yàq man verte bi disponible wul woon moo tax ma daal di cay gis nga def ci ñaari ngëbu pat boo leen am rek mën ngeen ko ci def boo ko ci defee yëngal ko tuuti lu ñuy def tout simplement mooy ñëw ñulug ko comme ça ñulug boobu mooy tax pat yi mën a ñor gis nga ko voilà buñ ko ñulugee bàyyi pat yi commencé di ñor ñu daal di dem ñëw daal di ci laalaat beneen façon légume gis nga lii man petit pois la mais yéen bu leen neexee mën ngeen si def haricot vert wala légumes yoo leen am amul sens interdit légumes yi ngeen disponible le rek moom ngeen ciy sànni gis nga ko noonu daal di koy bàyyi mu bax tuqi suñu ay petit pois war a commencé ñor ak suñuy pat ñu bàyyi ba pat yi gën a ñoraat tuuti voilà ñu daal di ci laal tuuti moutarde ma def tuuti miel ak tuuti vinaigre voilà gis nga ko suñu soos nokkos defoon nañ ci nokkos ak yooyu bu ñu ko assaisonné ba mu neex ba pare nag ñu soog a ñëw jël suñu ay ginaar tëmbal ko ci gis nga ni soos bi feragul il faut que ñu teel a dugal ginaar yi mu togg ci kaw soos ci soos boobu ba mën a ñor moom tam ci biir parce que saaf bi ñoralu ko woon ñu sànni suñu ay courgette ci kaw gis ngeen man légumes yu ma am rek laa ci def bàyyi ko nag muy tuqi gis nga ko ba suñu ñeex fer suñuy ay ginaar ñor ma ba ci wis tuuti persil jëlal lii barkeros bu ko defee ñu daal di ñëw jeqi suñu plat pare na dañ leen koy daal di servir gis ngeen ko noonu c'est un plat très complet parce que am na ay légumes am féculent mooy pâte bi ku mu neex nga jël pâte bi remplacer ko ak pomme de terre ba pare am protéine mooy ndawal bi lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi merci d'avoir suivi à la prochaine et bye bye.